auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyoo fii ci salle bi nga xamante ne woote bi ñu fiy woote muy cant Serigne Saliou bi nga xamante ne am nañoo yéene yëkkatiwaat ko ndax defe naa salle bi muy 1100 rang Saint-Malo Trois-Rivières ñu yàgg ñëw ci bisub Trois-Rivières bi di cant gi miin nañ ko foofu rek la ñuy wootewaat nag di si ñaan mbokk taalibe bi yëpp rek ñu waajal ko ñu ñaan suñu borom excel ñu fa. xanaa di soofaat ci wax ji rek di xamale ne si biir cant googu maam ñun liggéey bi ñu liggéeyal sëñ Touba fii Trois-Rivières ba ñu xamee ne rek mënut a ñàkk ñu wutal ko màkkaan goo xamante ne dinañ fa rawale suñ pas-pas ca tàmbali ga rek dañoo jug rek wuti ko ba suñ borom dimbali nañu ci weeru décembre bi weesu ñu faggu kër goo xamante ne kër sëñ Touba la tudd. waaye nag biñ koy jël dañoo yemoon ci app ba rek moo tax ba dañoo dem wuti benn montant boo xamante ni ci financement la toll ngir mën a mottali kër gi ngir bën koo jënd ci app bañ ko waxoon. léegi nag ci biir cant gi tamit dañoo bëgg a woote ab levée de fonds boo xamante ne incha allah le maximum suñ si amee rek dañ koy jël lépp reversé ko ci financement bi ñu doog a tàmbali kër gi dañoo jàppoon ne fii ak 7 ans 5 ans mën nañoo fay kër gi waaye nag si suñu pas-pas dañoo bëgg ñaari at yii di ñëw ñu lijjanti kër gi tege ko boor mën a jàll ci leneen kon bis bi ñëw na daanaka bientôt ñu dugg ci weeru avril te le 25 avril la ñi ngi woote boo xamante ne ndax tawféexu Trois-Rivières moom mooy cant gi su ñëwoon maanaam mbooloo Canada bi yëpp ñoom ñoo fi ñëw fu mu toll nii may wax ak yéen am nañu confirmation 15 kuréelu xasida yoo xamante ne ñi ngi fii te fas yéene ñëw kon ñi ngi ñaan rek képp koo xamante ne tamit am nga yéene ñëw te fekk jàppandiwul si biir affiche yi lien yi nga xamante ne mën nga cee barkeeloo ci levée de fonds yooyu yëpp mi ngi ci lien yi incha allah dina yaatu ñu ñëw àndandoo bis bi maanaam li nga xamante ne natt nañ ko ci muy ci levée de fonds bi yëpp suñ borom dimbali ñu ba fexe ba liñ si am rek mu kawe suñ jot. na foofu la ñuy wàccee kàddu yi di jox ñëpp daje ca bis ba muy le samedi 25 avril 2026 fii si salle bi donc 1100 rang Saint-Malo asalaamaaleykum wa rahmatullah.